Lala lu ada boy dara talu dara dal ma nga jël sa kanam gi sandi ko fele di ko ñaaral lu nekk waaw boy bu fekkee nag man waaw ni yow te xaaral ni waaw yow loolu nga gis waaw waroo def loolu de da nga war a yëngu de lan lay yëngoo moom aduna bi yëngatuwul yow nga bëgg a yëngal mais di yëngatu na lan la yëngatu àddina waaw yëngatu na de lan la yëngatoo léegi yow waaw da ma naan lu yëngal àddina lan moo ko yëngal nan la yëngatoo mooy lool yow di go olof quoi yow di go olof nan la yëngatoo ak la moo yëngal àddina benn la rek aduna bi kenn mënu kaa yëngal mënu la yëngatu ci rek ñi ñee yëngatu nii rek mais aduna bi mënu la yëngatu baax na yow fan yi foo nekk boy maa ngi si suufi teneen yi booy instant yi nii booy mooy loolu fan yii yëpp dama lay seet fu ma jaar bu ne ma du foofu maa ngi lay wër booy li ma lay doyee booy moo may doy booy fan yii dama si dal benn link booy fan côté Padoa bi nii link lan bu demee nan sa waay ay conteneur lay wàcceel waaj kon demee lan looy wax nii barke yàlla boo demee da ngay job de man fan yii moom laa dal loolu laa bëgg a ñëw wax la ko pour ñu dem fa après waajal ko rek booy fan yi moom noonu laa sonnee quoi man nijaay mu may jël di ma yóbbu si place yaa xamante ni man xaw ma loolu lan loolu man moom si dëkk bi laa tourné ñu naan man Ousmane nijaay Babou Ndiaye da koy jël booy bi di ko yóbbu si bitig yi chantier tailleur yi fu nekkal la lu nekkal la ñu fu ne yóbbu na ma fa booy man ma faa toog sax mais loolu moom bu fekkee moom luy continuer la moom man sawar naa si demal sama bopp quoi ndax moom lu may ma jàmm moo pare naa opposé moom moo boolee link bi ba soriwul fan la Padoa gii soriwul Padoa kay soriwul loolu da ngay dama ko ñëw ak a wàcc koor gi nii boo neexee sax takk daa lay daw ko dem waaw yow ay daw yi lan baal ay daw yi nga wax nag mu ngi si koor nga naan ay da daw nga ragal koor loolay sa problème ragaluma koor de koor naa ko ragal koor boo ko ragalee dalaa gaañ waaw an bu ndaw bu ndaw maa ngi ko bàyyi kër moo asal bu ndaw bàyyi ko foofu waaw bu ndaw gis naa gis maa dem bàyyi foofu bu la neexee or bu la neexee lu mu or looy wax ni waaye bàyyi leen foofu kër ga leen nekk nga def la leen neex ma yaa du leen wax dara man daal comme kër gi man rek maa si dëkk léegi sa nijaay lu mu leen wax man nijaay man rek la teg bët lii moo def nii yow kese la kaa def si kër man rek la teg bët foofu noonu si kër yow sa nijaay nañ jug léegi dem gaale utal ka pexe gàlla fan sa gaale gàlla léegi mu fël de man instant yi nii man ma faa dem de waaye bii paata boy man nijaay kaw bii paata man asan nañ ko këni de kaani boy dañ ko këni de dañ ko kaani kaani nga nu mu dem dañ ko bàyyi ba mu leen ñu mu ngi dugg si biir bi pour defaru wàcc pour dugub maanaam asan jël lii bi soble ak këni ak poobar yëpp def ko si satala bi bàyyi ko noonu pour mu laaboo mu laaboo ko bi ka laaboo de man yaa foo tollu dégg yooyu xam nga dafa bare wax andi gël bu dëgg xaw naa dee mais baabu loolu waaye ko dama bëgg a rey si dëkk bi balaa maa rey ma rey si pourtant ni ngay gis nii maa Assane am na lu ñu tegoon sax pour pour moom waaw dugal leen ma si mu dugal la si waaye dugal leen ma si nga naan ay lan man jaay saa yi man du ma ko xoxatalee rek ba mu génn kër gi bëgg moom korité gi moom noo def moom du fi toog day dem yoonam du problème après dina gën a am yu gën a tar yu ñëw si kaw man ni jaay moom saa yi na fi jugee rek pour mu jugee maanaam daa respecté wul boppam man fekkoon ni jaay ba dal la nii loolu toog xam nga def li mu war a def mu ne waaw ni jaay mel la nekk la lijjanti di la forcé dafa bëri mu lijjanti quoi ni jaay man soxlaawu ma léegi xool Fassamba lañ tegal est-ce que comprendre waaw moom da nga doon kii pour mu dem mbaraan ka affaire yooyu noonu lu mu récupéré si moom dinañ ko encaissé yow ñun suñu korité day baax suñu lépp day baax loolu du fee fët xool ñu validé ko génne ko fii mu dem korité bàyyi ñu nekk suñu jaama quoi parce que lii kenn xamatul na la nee na loo leen liggéey da koy encaissé moom moo koy jël kañ loo leen liggéey da koy encaissé te bu ko encaissé na Fassamba la ngay jox léegi bu ko Fassamba encaissé ñun dinañ récupéré waat affaire waaw kon loolu leen ndam moom lu liggéey mu jël ko dem joxe ko jigéen na jël xaalis yow yow waxal sa booy boobu noonu mu géré ko rek yow mais xaalis bu ñëwee nag bu leen ma fàtte rek waaw yow sa xaalis nga liggéey ko bu ñu ko récupéré si moom kañ dañ la kaa joxaat waaw baara fekk xaalis moo garaaw quoi xaalis ba ñëwagul nii la nekk ngaa mais ba ñëwee man maa ngi ndogu waaw man maa dem waraat de def waraat nañ dem gaale ndogu saa kër ga mën nga faa dem sama gaale toog fële rek ba si kanam ba sama xel dal quoi ma mën a doog a dem kër ga waaw baax na buñ noddee timis rek jaaral gaal waaw fekk mu lëndëm nii mooy loolu naa fa jaar yow bul wax dara yéen kër mbaa ndogu li doy na waaw ndogu li doy na mbooy da ngeen bari ay mburu fukki dërëm yan ndaw yi ngeen a dogee man yooyu nekkuma si de waaw man dem naa waa gënoo den mën a lekk booy seen kër noo lekk rek te noonu leen sakkanee famille ba rëy leen bokka ñoom xam nga nan la def bu ñoo fi naan noonu ñii ñooy xëy dem liggéey ñii mën a tëdd nelaw ñii bu ñu wàccee
ñële mën a dem liggéey ñi ñëw mën a tëdd na sinon ñoo ñëpp bu mu fa yee duñu nelaw den bari bari bu bëgg ma faa invité la nga ñëw dem war Sama naka mu si loo nekk yaa ngi ko naka koor gi yaa ngi si jàmm dafa mel da ngaa doxante sa woon waraata sinon lépp jàmm yaa def rafet nii quoi naka koor gi baa muy neex lan moo si neex ku bëgg a bokk si li si neex lu muy def xamante kay weesul tey ma gis la nii bàyyi dara nii bay waxtaan bàyyi ma loolu waaye damaa bëgg bokk si li si neex bëgg naa nga boole ma si quoi te xam naa doo ma bañal loolu tamit ma si boole nga ma si boole tey loolu boo ko defee dina ma neex commencé tey nangu tey booy dafa mel ni mu doon wër laa gis nag mais sinon def jàmm kañ la ñuy gën a toog pour waxtaan jàpp suba dina mën a nekk quoi waaw loolu de boo ma ko defalee defal ma lu ma gënal waaw man xale bu mel ni yow daa doon war dafa mel ni waxatu bu dajee gestu la rek comme laa gis tey quoi wala yaay ngang de ala gaan wéeru koor ngeen leneen loolu waroon def lu ñëw waraat ci toog naan da ngeen di papa yow xeer yi bëri nañ fi doo dem toog si xeer yi nga ñëw jigéen ñu nii waaw yow yaa moom xeer yow mais moom ma xeer yi mais waaye fu ma neex laay toog xeer yi ñëpp la da ngay dem si côté xeer yi fii laay toog fu ma neex laay toog yow yaa moom xeer yow xeer yi ñëpp la da ngay dem na da ngay puus na rek demal na yow xeer yi bëri na waaye dama fen laa demul nga naa demal na la grand yow yaa jóg dem na la si war nga dem na la yow yaa may yóbbu yow fi may dem yaa ciy dem na la yow pour yow ma ne ma li nga def ni Come on,